voilà. Plus de 589 millions diabétique ci àdduna bi te loo xam te ni day yokk defe naa ay études yoo xam ne yu palpable la yoo xam ne def nañ ko ci yoo xam te ni tey jëmi MSC ci jëm boppam sant nañ ñoo xam te ni tey ci domaine boobu lañ nekk ñu defal leen li nga xam te ne moom mooy recherche yooyu analyse yooyu noonu maanaam analyse yoo xam te ni tey day basé wu ci 10 ans yi di ñëw wala 20 ans yi di ñëw fan la marché boobu ñëw jëm mu nekk ay marché bu milliards yi milliards yi milliards waaw donc tey nit ki bu découvrir opportunité bu mel noonu te man ci nekk actionnaire entreprise bu mel noonu amul excuse bu muy trouver ngir kii même ak loo xam te ni tey fu dooleem toll pour mu jéem ci au moins intégrer li nga xam te ne moom mooy entreprise boobu noonu voilà donc entreprise boobu noonu muy MLC comme ni ma leen ko waxee defe naa ci gàttal comprendre ngeen lan lay tekki domaine bi mu nekk ñen ñoo ko moom voilà ci côté juridique aussi dañ leen enregistré ci ay juridiction yu bokkul par exemple si mi ngi Dubaï. hmm, ligne de production bi fi ñuy def production bi Chine la enregistré nañ ko enregistré nañ koy waxee dañ ko enregistré aussi fi nga xam te ne moom mooy Grande-Bretagne ak fi nga xam te ne moom mooy Hong Kong donc loolu lépp pourquoi parce que lan stratégiquement lu baax la voilà donc ci côté loo xam te ni tey juridiction la voilà donc moo tax ñu def loolu lépp te ni ma ko waxee yooyu mën nañ ko yokk def ko ci yeneen dëkk voilà kon ci gàttal loolu moom mooy présentation li nga xam ne mooy entreprise bi ci gàttal ni ma ko waxee def nañ ci bu gën a yaatu boo xam te ne tey gën nañ dugg ci biir bu ngeen demee ci suñ présentation bi jàll man ngeen ko am bu baax a baax léegi bu ñu duggee ci li nga xam te ne tey moom moo waral li nga xam te ne moom mooy présentation tey bi muy lan le programme de partenariat bu MLC lan moo tax mu am importance xam nga tey sànq wax naa leen li ma ko waxee woon léegi lan moo tax nit ki war a am ay source bokk na ci li nit ki war a tax investir mooy am beaucoup plus de sources de revenu voilà maanaam am ay sources de revenu yu bokkul yu bari maanaam bañ a am rek fenn foo xam te ne tey fa lay amee xaalis déedéet mais war na mën a am ay sources de revenu yu baree bari parce que jamono boobu lañ toll ñu ngi 21e siècle voilà donc MLC day présenté am benn programme bu ñuy wax programme de partenariat le plan marketing de partenariat MLC moo nekk nii bu ngeen duggee seen back office man ngeen ko fekk fii pour les partenaires moom moo nekk nii ci suuf donc bu ngeen ñëwee di ngeen gis le plan marketing en anglais en français et en vietnamien et ainsi de suite voilà léegi buñ ci duggee comme ni ngeen ko gisee voilà lan moo waral programme de partenariat donc effectivement li ñuy wax affiliation mooy lan non seulement mën nga nekk investisseur ci entreprise bi mais mën nga liggéey ak entreprise bi moom en même temps mooy lan yaa ngi ci entreprise bi nekk ci actionnaire mais mën nga liggéey ak entreprise bi ci liggéey boo xamante ni tey soxla woo di fa xëy di fa wàcc maanaam ngay xëy 8 heures di wàcc gi selon yow sa temps ni mu demee noonu ngay liggéeyee moo xam 1 heure de temps la par jour moo xam 2 heures de temps la moo xam WhatsApp nga koy defee TikTok seen yenn wu ci l'essentiel mooy na nga def le programme li nga xam ne moom mooy programme partenariat bi entreprise bi di la fay ci loolu loolu saa su ne ma expliqué ko ñu bari bu ñu ko déggee dañuy yaakaar effectivement am na lu ñuy wax marketing de réseau li ko wutale ak domaine boobu li ko wutale ak li nga xam te ne moom mooy ci actionnariat bi fii dangaa nekk en même temps actionnaire ci entreprise bi ki nekk actionnaire nag pas forcément maanaam du nekkul obligation ci moom pour mu inviter kenn pour que xaalis mën a dugg ci poosam déedéet mais lan moo tax entreprise yi di ko teg léegi mooy ni ma leen ko waxee jamono bi ñu nekk dafa am par exemple entreprise pour mu lever de fonds maanaam pour mu ubbi ay capital wala pour mu woo yeneen investisseur dafa am ñetti choix premièrement mën a dem leb banque financé ko pour mu doxal projet am mais loolu inconvénient bi mooy lan banque saa yu lay lebal day am lu mu teg loxo par exemple say bien nangam nangam ainsi de suite donc loolu pour koo xam te ni tey day débuter loolu baaxul ci moom ak pression bi voilà te lii li ñuy wax capital risque la pression boobu baaxul ñaareel ba itam euh, te conditions yi banque yi mën na la bañ maanaam li mu lay lebal aussi da ci teg un exemple koo xam te ni mën na ko mu yëkkati li nga soxla teg ci table ji mais bu boobaa li inconvénient mooy aussi benn ngeen tolloo ci sec wala sax mu ëppale la ci nga xam ne ba moytul contrôle bi nga bëgg ci sa entreprise aussi doxale ko noonu mën nga ko bañ a am mën nga bañ a am li nga xam te ni moom mooy contrôle total boo xamante ne di nga ko mën a def ci sa entreprise mën nga ko bañ a am voilà voilà xaar leen ma def sama kii bi administrateur
en cas bu demee voilà. Voilà donc kon looloo waral entreprise yi def lan li ñuy woowee financement participatif en anglais ñuy wax crowdfunding. Crowdfunding mooy lan damay ubbi sama capital entreprise mooy ñetteelu point bi ma sàmba ma demba ku nekk mën ci investir xaalisam voilà par exemple maa moom sama entreprise maa moom 50% yi léegi yeneen 50% yi ma ne dama koy ubbi su ko defee hmm, Serigne Cissé mën ñëw dugal ci xaalisam. wala alaaj ñëw mën a dugal ci xaalisam su fekkoon 10 millions laa soxla am naa 5 millions yi léegi ma ne yeneen 5 millions yi léegi dama koy ubbi ku nekk ñëw ngir def ci xaalisam voilà kii ñëw joxe 500 000 kii ñëw joxe 200 000 kii ñëw joxe 100 000 ku nekk selon li nga am li nga investir nga am ay actions yu toll noonu ci entreprise bi voilà pour lan ëllëg entreprise bi su réaliser ay rêve am maanaam ay objectif am wala lu muy gën a dem bénéfice yi muy réaliser aussi yow itam yi nga xam ne dugaloo nga ci sa xaalis nga ciy gis sa bopp mais en même temps man mii ñëw di investir ma xam aussi que ne entreprise bi aussi effectivement mën na dox mais mën na bañ a dox ma xam ñu tolloo ci risques yi tolloo ci lépp voilà li nga ci mën a gagné comme bénéfice bi aussi amul limite parce que lan moo tax entreprise bi léegi nag di def programme bu mel nii muy programme partenariat mooy lan entreprise bi jëm boppam moo waroon a fay télé wala rajo ngir mu defal ko li nga xam te ni moom mooy publicité léegi jamono dafa changé dafa soppeeku mooy lan par exemple gouvernement bi fi nekk nii maanaam bu dutoon ak réseaux sociaux yi man ngeen ne duñ falu bu doon télé ak rajo yi kese par exemple mën nañu bañ a falu léegi lan moo leen teg fi ñu nekk mooy lan ni ma ko waxee à chaque fois mooy li leen ci yóbbu mooy téléphone voilà réseaux sociaux yi donc foofu la jamono toll mooy télé ci poos léegi yu bari sax léegi nit ñi buñ koy suivre seen téléphone lañ koy suivre kenn toogatu télé par exemple wala ci rajo hmm, di suivre li nga xam te ni tey moom mooy ay mbir léegi ñu ci bari ci sa téléphone nga koy toppee voilà yu ci bari léegi ci sa téléphone nga koy toppee voilà yu ci bari léegi ci sa téléphone nga koy toppee waaw léegi loolu waral entreprise aussi comprendre loolu moo tax yu entreprise yu bari léegi gën a privilégié li ñuy woowee financement participatif bu ñuy def nii léegi nag loolu lan mooy avantage pour investisseurs yi aussi non seulement nit ki boo ñëwee nekk investisseur d'accord mën nga nekk investisseur maanaam client simple wala investisseur simple nga xam ne da ngay dugal sa xaalis rek après nga dem toog nekk ci li nga doon def mais entreprise bi dane la am nga possibilité aussi def promotion entreprise bi muy programme partenariat boo signé contrat partenariat bi mën nga commencé liggéey maanaam am nga sa benn compte boo xam te ni tey lépp loo liggéey di nga fa am xaalis te amul limite looloo ci neex amul limite ça n'a pas de limite amul limite 100 000 $ par at 500 000 peu importe ça dépend ci yow voilà 10 000 $ par weer 5 000 $ par weer 500 000 $ par weer 2 000 $ par weer ça n'a pas de limite boo ko mënee def ci semaine bi sax ça n'a pas de limite amul limite waaw léegi pourtant yaa ngi gis à côté benn ndaw boo xam te ne tey mi ngi wax ne maanaam jàng na ba am ay diplôme nee na awma liggéey te lii lan ngay soxla en tant que partenaire lan ngay soxla xool projet bi jéem ko maîtriser même boo ko maîtriser wul gis nga koy présenter nga am vidéo yoo xam te ne day def explication bu leer nañ présentation bi leer nañ parce que lépp mi ngi fi vidéo yi yeeg présentation bi li nga xam te ne moom mooy euh, document bi mi ngi fi feuille de route bi mi ngi fi lépp leer nga jël outil yooyu noonu nga koy partager am sa propre lien maanaam mooy sa propre entreprise boo xam te ne tey képp koo xam te ne tey jaar na ci inscrire ubbi ci compte am investir entreprise bi dina la ci fay pourcentage te loolu amul limite non seulement loolu mën na la permettre nga am yeneen source de revenu faj say soxla mais dina la permettre aussi nga mën a gën a yokk sa investissement tey su fekkoon sama niveau tey par exemple pagu 1000 $ képp laa mën a jël wala 500 $, le fait que ma liggéey ak entreprise bi def programme partenariat bi dina ma permettre ma mën a investir pag bu mag maanaam parce que loolu moom mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg attention mooy lan fexe ba am li nga xamante ni moom mooy ay action yoo xamante ne tey demee entreprise bi lu muy gën a dox hmm, man dinaa am ay source de revenu wala ay revenu passif ay revenu yoo xamante ni tey ma def effort ak ñàkk a def effort a ci yem xaalis boobu moom day ñëw dugg sama poos voilà donc loolay solo si voilà mais non seulement nit ki mën na ko def loo xamante ni tey lim koy apporteel liggéeyam benn liggéey mënu ko apporteel am na ñoo xam ne lii la ñuy def à 100%. Voilà léegi plan marketing boobu lay ñëw présenter leen ko naka lay demee voilà donc comme ni ngeen ko gisee nii
pour les partenaires de la plateforme MLC Health, donc créer une entreprise internationale avec nous. Non seulement nekk nga investisseur ci entreprise mais yow yaa ngi contribuer ci développement entreprise pour que entreprise bi jëm ci kanam. Voilà parce que loolu day gën a gaaw a dox entreprise bi aussi. Voilà léegi entreprise de partenariat bi gis ngeen comme ni ngeen di ko def nii mu ne marketing de partenaire et ses opportunités yi nga xam te ne am na ko. Modèle d'affaires économique boo xam ne bu rentable la. Mais aussi bokk na ci avantage yi mooy participation ci mission humanitaire boo xamante ni moom mooy projet bi effectivement parce que projet MLC dafa nekk projet boo xam ne mën na sauver maanaam ay dundu ay millions nit yoo xam ne mën na leen sauver le fait que nit ki participer ci projet bi aussi day contribuer ci loolu yëpp même si que bu fekkee dina ci amaale xaalis voilà donc léegi kan mooy partenaire bu ñu waxee partenaire mooy kan personne bi nga xam ne. Bokkul ak ki nga xam ne dafa inscrit kese investir kese toog déedéet mooy ki nga xam ne la première chose bi muy njëkk a def mooy day signer contrat de partenariat bi voilà dinaa leen woon après fan lay nekk voilà bu signer contrat de partenariat boobu noonu officiellement kon day nekk partenaire entreprise bi muy MLC bu ko xasee signé dina am propre lien boo xam te ni tey à part bi nga xam te ni tey signé na ba noppi dina am possibilité wu léegi commencé mën a def promotion wu entreprise bi pour que maanaam mën nga ko signé tey commencé ci am dara tey ça dépend ci yow maanaam bu ma ko signé woon tey am ay investisseur tey xaalis dugg sama compte tey waaw wala à 20 heures ma signé ko à 21 heures ma am ay recrutement ay investisseurs yu comprendre projet bi mu yitteel leen ñu investir ci à 21 heures ma jot xaalis sama compte amul ma dem te ñëw voilà pour ñi nga xam ne nag dañuy wax affaire daar wala dañu bëgg xaalis aussi maanaam naka la ñuy gagné xaalis ci entreprise bi pour l'instant loolu moom moo fi nekk modèle boobu muy modèle économique bu partenariat boobu noonu aussi voilà kon bi ci njëkk mooy da ngay signer contrat de partenariat bi donc lan ngay gagné su fekkee da ngay def partenariat bi lan nga ciy am bi ci njëkk mooy démarrage rapide waaw maanaam formation bu yomb boo xam te ni ak développement international voilà parce que mbir la boo xam te ni tey le fait que nit ki yaa ngi jàngale aussi en même temps voilà parce que yaa ngi liggéey benn entreprise boo xam ne liggéey parce que mënoo def programme partenariat te jéemoo comprendre projet bi lan la déjà yaa ngi formé wu récompense officielle de la part du projet aussi maanaam ay gains yoo xam te ni officiel la yoo xam te ni entreprise bi moo la koy jox directement ci sa compte waaw donc mais ak sécurité boo xam te ni tey benn contrat moo leen lié sécurité contractuelle boo xam te ni da nga koy am comme ni ma ko waxee le fait que nga signé contrat de partenariat boobu noonu li nga xam ne moom lay wax muy moo xam par exemple premier niveau muy kii bi dinaa ci ñëw pourcentage bi nga ci war a kii loolu c'est automatique entreprise forcément da la koy jox voilà amul weer bu dee la wala nangam déedéet tous les jours nga def ko nit ki investir di nga ko jot bi ci toppaat mooy gestion libre de vos horaires de travail lu am importance xam nga li junj naa leen sànq ne leen par exemple ki nga xam ne day liggéey foo xam ne li muy liggéey bëggu ci dara kooku fi mu ne mën ngay xëy 8 heures di wàcc 17 heures pourtant weer bi xalaa kulli xaal effort boo mën a def sama waa ji jàmbaar soxna si effort boo mën a def laa la wax weer bi nee nañ la 300 000 yi ngay fayeeku moom ngay fayeeku amul ma dem te ñëw te 8 heures ngay xëy 17 heures ngay wàcc lii programme de partenariat boo xam te ne tey li nga ci mën a gagné amul limite 1 million ou 2 millions 3 millions peu importe ça dépend ci yow parce que possibilité bi Ali am wala Moustapha wala leader Abbas pour am wala ñi nga xam ne xam na leen mën na bañ a yem ak almuxtaar voilà wala Ibrahima Niang li mu man jéene bu ba mën na ko bañ a man voilà li Lamp Sil la man aussi leader Baara mën na ko bañ a man maanaam cela veut dire que ni même su fekkee salarié nga yaa ngi liggéey ci entreprise moo xam fonctionnaire nga wala sëñ daara bi nga ak élève bi nga temps bu ndaw bi ngay am 2 heures de temps la wala nangam li nga doon am temps bi nga daan am daan dem TikTok di divertir am divertissement wala ci YouTube bi wala nangam nga xam ne da ngay seetaan ay série rek nangam léegi temps boobu nee na la jëlal benn 1 heure de temps wala 2 heures de temps boo xam ne tey yaa ngi sonn ci loolu waa léegi seetaan bi yàq sa temps ak wax ñu lay fay ban moo gën te wax ñu lay fay boo xam ne ni ma ko waxee maanaam mën nga cee amee sax yoo xam te ne yow sa liggéey ba ngay def maanaam fa ngay xëy 8 heures ba 18 heures fayu la loolu est-ce que lii nit ki dina ko am di ko sàggane loolu rek lay laaj
amul limite ni ma leen ko waxee amul limite maanaam ñaata nga ci mën a gañe ak yooyu amul limite. te li ci gën a neex mooy bii mooy gestion libre de vos horaires maanaam guddi ngay liggéey ak suba ngay liggéey ak tisbaar ak seen yoon newu ci ça dépend ci yow. loolu kon avantage bu rëy a rëy la bi ci bokk na ci booy mooy dëggu gi transparence perspective claire boo xam te ne tey développement durable aussi parce que tey nit ki bu xasee bâtir benn réseau bu am doole hmm, maanaam xaalis fu ne la koy dikkee li maanaam mbir yi fu ne lay ñëwee lu am solo comme si que nit ki dafa sonn ci par exemple taxawal benn entreprise am ba mu taxaw voilà ba mu taxaw kon loolu it amul limite kon di nga ci am ay revenu passif yoo xamante ni tey day continuer voilà te entreprise yi li ci am solo par exemple mel na MLC yemul rek ci maanaam diggante bii nga xamante ni tey ci la ñuy def financement bi même bu ñu noppee produit diggante bi ñu koy jaay lii mën na continuer partenaire bi mën na continuer ci lan naka ngay def ba jaay produit ainsi de suite ainsi de suite kon dèjà liggéey la boo xam ne yow boo xasee concentré wu ci 100% ba am ci benn niveau bii nii soxlaatoo di dem fenn liggéeyal kenn sa néeg ngay toog moo xam sa ordinateur nga tiim moo xam sa téléphone nga tiim fu la neex ci àdduna bi ngay dem fa ngay defee sa liggéey defe naa bu ngeen seetaane sama statut maa ngi am ñu may tooñ ci biir vidéo yi bi waa ji jël man maa ngi sëgg sama téléphone parce que loolu mooy remarque bi fu ma mën a dem même maa ngi ci feet maa ngi feneen maa ngi stade fu ma mën di nekk man sama liggéey mën naa dox parce que soxlawuma benn logistique yi bu bari bii pour def ko déedéet fi ma toog mën naa fee toog di liggéey lan ngay soxla sa téléphone képp waaw donc loolu ci avantage yi la bokk évolution de carrière aussi développement personnel bi effectivement ak environnement bu fort loolu moom ñi ci groupe bi xam nañ ci nit ñoo xam te ne yéen a bokk même bëgg-bëgg bi yéen a bokk ay vision aussi voilà des matériels pour la promotion effectivement maanaam disposition yi war yëpp MLC teg na ko ci seen loxo dinaa leen ko wan ci kanam voilà maanaam li nga soxla lépp pour def sa li nga xam te ne muy présenté parce que présentation nag bi ci gën a neex mooy li ngay présenté neex a présenté maanaam loo xam te ni tey boo xoolee gis boo lambee daj moo am fii waaw nga xam ne képp ku wér nopp yu wér xel mu sell bu koy déglu boo ko waxee doog ko wax ñaari yoon waaw voilà effectivement si la donc maam lamp si la mi ngi koy firndeel jaajëf voilà donc ay matériels yu am solo yoo xam te ne diñ ko teg maanaam di waxuñ la rek nga def ko noonu aveuglement mais dañuy teg sa loxo jumtuwaay yi nga xam te ni tey moom moo lay dimbali ci loolu bokk na ci aussi hmm, équipe de direction expérimentée wala soutien mutuel par exemple heure boo soxlaa soutien par exemple waay suñu Ibrahima Niang bul yàq suñu écran bi yow it ah Ibrahima Niang bàyyil fomi voilà donc gis nga par exemple comme ni ma ko waxee léegi yooyu yëpp da nga ko am voilà donc bu ñëw la ñoo jeexal di nga am ñoo xam ne mën nañu partager seen expérience par rapport ak loolu voilà bokk na ci aussi hmm, bokk na ci aussi li nga xamante ne moom mooy euh, plan marketing boobu noonu léegi plan marketing bi dafa am ay niveau voilà am na ko bu baax a baax bi ci njëkk mooy ni ma ko waxee boobu client statut bu njëkk bi mooy client ki nga xam ne signé wul contrat bi ko client si maanaam investisseur simple rek lay doon voilà investisseur simple lay doon voilà voilà investisseur simple rek lay doon waaw léegi bu xasee signé li nga xam te ne moom mooy contrat bi ci njëkk ci niveau yi mooy lan partenaire voilà niveau partenaire mooy niveau partenaire nag amul benn charte boo xam mooy bi charte bi lenn rek la mooy nga signé contrat de partenariat bi voilà boo signé contrat de partenariat bi déjà di nga ci am accès voilà Ibrahima jéemal dindiwaale lii en attendant voilà donc sa rëdd yi nga def ni jëm ko effacer voilà parce que mënuma nekk ci loolu en même temps voilà léegi beneen bi itam bi ci topp mooy spécialiste bi foofu lañ lay commencé par loolu tax aussi ñi nga xam ne bëgg nañu liggéey dëgg ci programme partenariat bi war a def effort ci bàyyi xel seen investissement bu fekkee bëgg nañu avancer voilà parce que niveau bu nekk dafa am montant boo xamante ne te minimum boo xamante ne war nga ko investir pour nga jóge partenaire dem spécialiste $250
minimum maanaam sa investissement personnel la ak montant de votre investissement maanaam yow li nga investir ak ñi nga xam ne yaa leen invité nekk sa premier niveau boo ko boolee ñu ne dafa war a mat $450 voilà. donc loolu nag nekkul loo xam ne da ngay xëy 10 jours au lendemain nga xam mais boo liggéeyee rek automatiquement da ngay gis ne heure boo atteindre benn statut automatiquement da ngay jàll voilà nekkul looy demandé wala ni mel déedéet voilà minimum deux investisseurs yoo xam ne ku ci nekk investir na $100 minimum pour nga atteindre spécial donc loolu du problème voilà par exemple ki nga xam ne jël na pagu $500 wala $1000 bu demee bu investir bu fayee 5 mois rek da ngay gis ne déjà investissement personnel atteindre na 250 yi ñi nga xam ne jël nañ ay pack aussi ku bu ñu fayee ba kii pour mu atteindre lii du nekk problème aussi en même temps voilà ku ci fay deux paiements aussi da ngay gis ne spécialisé automatiquement da nga koy atteindre bi ci topp mooy niveau master boobu minimum investissement minimum $500 la. Hmm. Montant de votre investissement plus li nga xam te ni moom mooy ñi nga invité. Hmm. Nekk ñaata lépp boo ko boolee dafa war a mat $2000. Hmm. Trois investisseurs yoo xamante ni tey hmm, ku ci nekk minimum investir na $200 minimum donc pour nga am statut master boobu tamit da ngeen di gis ne jafewul donc boo amee boo xasee commencé liggéey da ngay gis ne kon question de temps la rek pour nga atteindre niveau boobu noonu. bi ci topp expert moo ci xaw a gën a kii tuuti parce que foofu day laaj yemutu ci yow rek mais day laaj aussi nga am équipe boo xam te ni tey aussi ñoom it ñu ngi liggéey bu ci nekk dinaa ñëw ci avantage yi aussi minimum investissement minimum yow en personne war nga investir ci projet bi lu mat minimum $1500 yow sa investissement ak ñi nga invité si premier niveau boo leen boolee minimum ñu ne la war naa mat $5000 mais yemut ci loolu nga am minimum 3 master maanaam ci sa équipe ñoo xamante ni tey am nañ statut wu master voilà muy bi ñu weesu nii donc pour nga mën a passer niveau expert voilà pour nga passer jóge expert dem professionnel aussi minimum yow sa investissement dafa war a àgg $5000. Hmm. Yow sa investissement ak ñi nga invité ci premier niveau ñi nga xam ne yaa leen invité direct dafa war a mat $10 000. Hmm. Minimum aussi da ngaa war a am 3 experts muy niveau bii mu weesu nii pour mën a atteindre niveau professionnel. La moo tax niveau yi nii am solo niveau bi li muy gën a kawe maanaam pourcentage bi nga war a jot aussi gën a yokk par exemple gis ngeen ko nii mu ne le plan marketing daf lay permettre nga recevoir ay bonus de partenariat yoo xam ne day bàyyi ko ci sa structure bi. Voilà maanaam lu mu sori maanaam mën na dem ba 20e niveau 20e niveau voilà léegi bu ñu ñëwee fi di ngeen gis maanaam statut bu nekk pourcentage bi ñaata la par exemple statut partenaire bi nga xam ne moo ci gën a yomb simple voilà maanaam boo ko atteindre par exemple ni ma la ko waxee bii moom da ngay signé contrat bi rek mu commencé déjà voilà mu commencé déjà première kii bi 15% la cela veut dire que chaque $50 yoo xam te ni nit ki investir na ko di nga ci am 7,5%. $100 yu ne di nga ci am $15 ainsi de suite ainsi de suite chaque investissement par exemple nit ki nga xam ne am na pagu $5000 wala $1500 par exemple $1500 di nga ci am 200 entreprise dina la fay $225. Imaginez tey par exemple jël leen seen machine de calcul $225 wala $250 fois 100 ngeen jox gis dina leen jox 22 000 et quelques dollars n'est-ce pas léegi loolu dama wax 100 rek mais léegi yow imagine tey est-ce que yow da ngay limiter sa bopp liggéey la boo xam ne Sénégal ñaata nit lañ 18 millions 18 millions noonu ñaata nit ñoo ci soxla di wër ay entreprises yoo xam ne bëgg nañ ci investir comme yow amuñu TikTok ne fi WhatsApp ne fi feneen ak feneen ne fi kon am nga liggéey bu baax a baax a baax a baax mais liggéey boo xam ne yàlla na yàlla bay sa tool effort yi yow yaa koy def waxuma léegi gis nga 100 personnes yi gis ngeen lim leen di jox 225 fois 100 ñaata la leen jox bind leen ci caat bi ma xool nañ ko defandoo ensemble 225 aywa mathématiciens yi gaaw leen jox ma xool 225 fois 100 aywa lu ngeen am 225 fois 100 yeex ngeen de 225 fois 100 22 500 merci beaucoup kookan la lay seen $22 500 Ali nee na $22 500 léegi li ci des mën naa leen ko defal mooy lan ñu xool ñaata la ci CFA parce que lu ñu bari loolu la ñuy xaar ñaata la ci CFA 22 500 12 millions 578 mille
yow amaana yow fi ngay liggéey boo xoolee sa salaire bi maanaam li ñu lay fay 300 000. 300 000. ayca jël leen 300 000. dañ koy defandoo ensemble parce que lii ay pratique la lu ñu mën a pratiquer la. fois 12 maanaam 12 mois yi 12 mois yi xam nga lii dama ko wax mais ñi koy fayee ko Sénégal sax bariwul dañ leen wàññi maanaam benn niveau bi la 300 000 salaire maanaam salaire bi gën a digg doomu 300 000 fois 12 3 millions 600 la. léegi 3 millions 600 yi ak 22 000 yi may leen wax sànq 22 500 yi 12 millions 578 la. te ni ma la ko waxee fii amul limite dama laa jox exemple 300 personnes. est-ce que lii gënul sa liggéey wala bu fekkee tey xaalis donc fii lim lay apporter gënul ëppul fuuf te ni ma la ko waxee kenn du la wax heure ngay xëy heure sangam ngay xëy heure sangam ngay wàcc. waaw kenn limité wu la aussi kenn du la wax ne la boo amee 1000 personnes da ngay taxaw déedéet. léegi imagine tey mu nekk 500 du ma wax sax 1000. léegi nag ku nekk après mën nga jël sa calcul nga yokk. gis ngeen ki nga xam ne day fayeeku 300 000 3 millions 600 la ci année bi te 3 millions yoo xamante ni tey yow maanaam laataa muy ñëw jëlul la faat maanaam laataa ñu la koy fay jeex na. laataa ñu la koy fay jeex na 300 000 yi. donc faaw ngeen réfléchir faaw nit ki xalaat xam exactement opportunité bi nekk ci loxoom lan la. te lii maanaam mooy daar bi li nga xam ne li gën a néew li nga xam ne mën nga koo gagné ci entreprise pour l'instant. waxuma dividende yi nga xam ne entreprise projet bi bu doxee mën na la ko apporter. léegi lii noo koy amee sa loxo man cee liggéey mu apporter la xaalis bu dul jeex nga mën ci am ay pag yu baax pour garantir sa wàll ci entreprise bi ëllëg en attendant ñuy àgg foofa nga lay am xaalis bari. jël leen 500 22 000 léegi 500 yi ñaata la 225 fois 500 ça te donne 112 500 bind leen ci caat bi 225 fois 500. 225 fois 500 est-ce que am ngeen même chose 112 500 de dollars bind leen ma xool lan ngeen am. voilà lay seen merci beaucoup 112 500 de dollars. bàyyil ma xoolal leen ko CFA 112 500. loolu mi ngi leen di jox 62 893 000. léegi yow boo capable def lii ci weer wala ci 2 mois wala 3 mois léegi lan mooy sa problème bu fekkee capable nga ko. te ni ma koy waxee nit ki doomu aadama amul limite fii amul kenn ku lay limité dama la wax 500 mais nit ki am na koo xam ne mi ngi te xam naa ñoo xam ne seen groupe ay 1000 personnes moo fa nekk. voilà donc est-ce que yaa ngi imaginer ñoon li ñuy gagné ñooñu est-ce que boo la ñëwoon di leen fay 500 000 wala 1 million par mois pour ñëw réer sa entreprise duñ ñëw. sama temps bi nga may jëlal jaralu ma ko. lii léegi lan lay laaj lii daa laaj nga am di louer place wala nangam déedéet sa néeg sax mën nga fa toog di liggéey sa néeg. même boo amul néeg bi ni ñu koy waxee dañ laa héberger fi ñu la héberger mën ngaa toog di liggéey. voilà balaa yàgg dara léegi nga génn dem wuti néeg. voilà kenn du la déranger. 162 893 000. est-ce que lii yow sa jëm bopp sax mënoo taxawal entreprise boo xam ne sa business bopp la. waaw léegi bunta ngi nii boo xam te ni tey maanaam doo ci nekk naan tey damaa ñëw mu naqari nit ñi dañoo dëgër bopp ma bàyyi déedéet. almuxtaar li mu liggéeyul jékku-jékkul rek. jékku-jékkul rek groupe bi ñëw noonu de wala ku ñekk ñëw di ko sant de maa ngi lay sant di la gërëm ne déedéet. daf ci nekk ba loolu fekk ko ci. xamal ne yow la même chose mën nga ko def li almuxtaar def mën nga ko def mën nga ko dépasser. xam naa ay élèves donc Sëñ Fallu xam ngeen ko peut-être mi ngi fii dina seede mi ngi ci def liggéey bu am solo te pourtant élève la. léegi élève beeg sëñ daara beeg fonctionnaire beeg ñépp ko man voilà léegi ñu continuer donc defe naa loolu leer na pour xam ngeen exactement lim leen mën a apporter léegi 112 500 yi mën ngeen ko fois 2 mooy 1000 yi lim leen di jox 200 et quelque voilà. donc bu dee statut spécialiste bi premier niveau 15 $, 15% la bokk deuxième niveau 5%, troisième niveau 4%. maanaam ki nga invité ki mu invité ainsi de suite li nga ci mën a gagné mën ngaa gagné ba cinquième niveau 1%. voilà master bi 15% premier niveau deuxième niveau 7%. gis nga day gën a yokk bu sa niveau di gën a kii gis nga day gën a yokk mën ngaa gagné moom it ba sixième niveau wala ba septième niveau 0,5%.
expert di nga gagné même aussi même chose 15% premier niveau 7% deuxième niveau troisième niveau 5%. Foofu it mën ngaa gagné ba huitième niveau déedéet même ba neuvième niveau voilà bu dee ci expert bi. Professionnel bi aussi premier niveau bi 16% la voilà donc noonu moom man noonu la ko toppoo mën ngaa gagné ba vingtième niveau aussi voilà 0,3%. ni ma leen ko waxee léegi imagine lii tey boo xasee am benn niveau bi benn réseau bii nii voilà donc Ibrahima nee na ma 112 500 prix de bitcoin bien sûr léegi nga mën a jënd bitcoin bu boobaa voilà donc duy caaxaan ku ko xamul rek moo koy sàggane waaw seen entreprise la te li ci neex mooy ni ma ko waxee yow lii ñaata entreprise nga xam waaw te imagine boo concentré wu ci MLC te bàttil ci benn réseau boo xam te ni tey lim lay apporté nga xamul nu mu toll yow imagine bu fekkee di nga mën a gagné lii pour nga jël benn pagu $5000 wala benn pagu $10 000 mën na bañ a nekk dara ci yow sans problème da nga koy fay sans problème voilà kon dèjà entreprise bi fay na la dèjà waxuma la ak ëllëg te ëllëg moo ëpp solo voilà donc loolu moom mooy niveau yi voilà statut gisoo partenaire moom lay leeral ni donc li leeral naa ko voilà gis ngeen niveau yi. Statut spécialiste bi aussi la même chose gis ngeen ko niveau yaa ngi ni ñu nga mën a gagné voilà ak bu ci nekk ay sartam achat personnel à partir de $250 achat de deux acheteurs en première ligne donc de $450 la même chose aussi ak master bi gis ngeen comme ni ngeen ko gisee nii hmm. Mën ngaa gagné ba septième niveau yow sa investissement personnel dafa war a mat $500 hmm. Nga gagné aussi ba nu ñu koy waxee ñetti nit ñoo xam ñi ngi sa première ligne montant bi war naa àgg li nga xam ne moom mooy $2000 pour que nga atteindre niveau master bi aussi c'est la même chose gis ngeen comme ni ma leen ko waxee léegi expert bi gis ngeen sa investissement minimum $1500 $5000 sa premier niveau yow ak sa investissement am bi ci tolleekuwaat kon mooy trois master yi voilà la même chose aussi ak professionnel bi boobu it $5000 investissement minimum à sa première ligne bi donc yow ak sa équipe $10 000 trois experts pour mën a atteindre niveau professionnel bi donc yii yëpp bu mu leen jaaxal waaw maanaam booy liggéey sax bul nekk di atteindre mais l'essentiel même bu fekkoon da ngay des partenaire wala nga nekk master xamal ne di nga gagné xaalis maanaam boo xasee signé contrat de partenariat bi commencé def sa liggéey di nga gis résultat bi sans problème voilà parce que boo xoolee taxu ko soree lool li ngay gagné ci partenaire bi master bi ainsi de suite l'essentiel li ci ëpp premier niveau bi 15% la te loolu ñëpp ci tolloo presque voilà donc conditions yi aussi mi ngi nii condition de participation au programme de partenariat le montant minimum de bonus à retirer voilà par exemple maanaam bonus bi nga xam ne mi ngi sa compte pour nga retirer ko minimum dafa war a jot li nga xam te ne moom mooy 50 $50 voilà selon les conditions du programme de partenariat donc les bonus de partenariat dañ koy créditer ci sa portefeuille électronique mooy boobu bi nga xam ne moom moo nekk ci biir bi plateforme bi voilà accumulation bonus aussi maanaam ni ñuy fayee bonus yi donc loolu dañ koy day xew régulièrement wala même automatiquement aussi mais les fonds seront disponibles pour le retrait uniquement après que le partenaire passe à la vérification kon ki nga xam ne deful vérification aussi du mën a retirer maanaam direct mën na transférer peut-être voilà à condition que son investissement wala boog dina mën a retirer même bu fekkee deful vérification bi investissement bi nga xam ne moom personnel moom la def faaw ma $200 pour que mën ko retirer direct voilà donc loolu ngeen bàyyi ko xel moo tax vérification bi am solo parce que loolu lu am solo la mooy KYC bi mooy know your customer ki ngay jëflante nga xam exactement kan la voilà statut bi itam li wax naa leen ko day sensé automatiquement su fekkee atteindre nga ko niñ koy waxee rendement élevé bi jusqu'à 16% aussi donc bàyyi ko ci clients yi loolu gis ngeen ko ci ki nga xam ne moom mooy professionnel bi voilà kon ci gàttal lii mooy programme partenariat bi voilà créer leen seen équipe ngeen contribuer aussi ci amélioration wu vie humanitaire parce que wax dëgg yàlla projet bi la fekkee nit ki participer ci dina dimbali ay nit ñu bari parce que lu mën a sauver ay nit la ñaata yoon ngeen dégg di da doon dox fii léegi rek ba si ak mu daanu xalaas ñu ñàkk ko noonu par exemple capteurs yi nga xam ne moom la MLC di développé ci domaine santé dina permettre tey ñu baree bari soxlawuñu sax dem hôpital mais dinañ mën a contrôler seen bopp sans problème bu ñu manqué dara ñu xam ko ainsi de suite donc
le fait que nit ki participer ci projet bi investir ci xaalisam ngir loolu mën a réaliser wu lu am solo la mais non seulement aussi loolu mën na ko apporter waaleel xaalis boo xam ne amul feneen maanaam feneen fa muy jàpp di xaabar xaabar yi mënu ko koo may pour mu leer li gars yi wax xaabar xaabar voilà moo tooñaa la tuuti voilà donc gagner de l'argent ci marché boo xam te ni marché boobu boo xam ne croissance bi amul fu mu yem baara xam naa da ngaa réer ba pare voilà donc ci ay dispositifs médicaux yoo xam te ni tey nouvelle génération la parce que dañu innover parce que dañu boole technologie ak médecine et la technologie loolu am solo la te lii mën na leen permettre bu baax a baax ngeen réaliser seen ay rêve wax na war naa defal naa leen démonstration bi nekkul ay yoo xam ne dama koy théorie nii kese déedéet war naa leen démonstration bi voilà mën nga créer sa entreprise internationale te li ci neex mooy ni ma ngeen ko waxee amul ay sénégalais kese Ali ka nee na ma son bi donc est-ce que du ci yow Ali dafa mel ne ci yow la voilà son bi je pense que c'est bon voilà maanaam nga am ab ku dëkk Russie wala ab naar bu dëkk Dubaï wala bu naar bu dëkk Arabie Saoudite ak ainsi de suite kenn du la wax ne la sénégalais kese ngay invité déedéet yow loolu da nga ko mën a defal sa entreprise wala feneen fi ngay liggéey mënuma ko ay waay ngir yàlla sëñ Ibrahima mi ñaamir lor nañu de ah donc gis nga yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni tey lu am solo la voilà kon yi ay opportunité la yoo xamante ni tey nit ki am na ko voilà voilà donc dafa nekk lu am solo voilà bàlle ma dama doon dindi kii bi voilà donc bëgg ma woon mu yàq sama présentation mais bàyyi leen di nekk ci seen écran di fo s'il vous plaît voilà donc daf lay permettre tey nga am entreprise boo xamante ni tey sa propre entreprise la mooy lan sa téléphone boo yor te amul limite man nga paree ne fépp fu waay nekk ci àdduna bi am nga possibilité bi sans problème voilà donc man ngeen assurer seen avenir mais aussi waxuma la sa avenir waaye ñi la jege ñëpp mën nga assurer waale seen avenir bu fekkee investir nga ci entreprise yu ni mel voilà donc kon loolu moom moo nekkoon présentation wu li nga xam te ni moom mooy programme de partenariat bi léegi dañuy dugg ci back office bi voilà pour wan leen voilà léegi quelques détails yoo xamante ni tey di ngeen ko mën a am léegi bu ngeen duggee xam ñu doon jëm ci passe d'accueil bi voilà baal leen ma voilà léegi ay détails yu ndaw ñu leeralaale ko bu ngeen duggee ci seen passe d'accueil nii lay mel voilà fii am ngeen onglet yi bu fekkee téléphone bi la da ngeen di gis ne à droite lay nekk mooy ñetti rëdd yi si kaw bu ngeen ko bësee di ngeen am yii voilà passe d'accueil bi mooy bi ñu nekk nii passe d'accueil bi lan moo fiy nekk bu ngeen duggee fii di ngeen gis ñu bindal leen attention ainsi de suite wala choisir un pack moo fiy njëkk escompte bi lan lay bëgg a wax mooy parce que MSC seen paar yi chaque weer day wàññeeku maanaam day gën a seer chaque weer loolu c'est naturel voilà chaque weer li nga mënoon a am weer bii passé doo ko mën a am ci weer bii voilà waxuñ nag ki nga xam ne xas na activé pack pour muy leer voilà donc mais ki nga xam ne activé gul pack wala jëndagul pack bi nga mënoon a jëndee nii tey maanaam amoon ci par exemple 10 000 wala 1 million de parts boo moytuwul weer bi ci topp li nga ci am mën naa bañ a mat 1 million de parts pour muy leer donc loolu lañ jublu ci escompte bi donc 15 jours moo ci des. li ci toppaat souvent di nga gis pack bi nga xam ne moom moo gën a jege bi nga war a fay dina la ko afficher fii voilà. maanaam pack yi nga yor bi ci gën a jege pour nga fay ko moom la lay afficher bu ngeen cliquer ci suuf aussi muy autre pack d'investissement dina leen andil yeneen pack yi nga xam ne mi ngi en cours aussi voilà donc kon back office bi ci gàttal premièrement looloo fiy nekk ñaareel ba itam bu ngeen ñëwee fii balance par exemple comme li ma doon wax léegi en tant que partenaire fii compte d'investissement la boo bëggee fay maanaam fii lay nekk da nga koy transférer mu ñëw ci compte d'investissement portefeuille électronique gis nga fii bonus yi nga xam ne moom lañ lay fay. fii lay ñëw aussi mooy portefeuille électronique bi ni ma ko waxee léegi en tant que partenaire voilà donc foofu lay nekk bu ngeen wàccee itam bu fekkee signé ngeen contrat de partenariat ba noppi fii gis nga fii ñu bind pour les partenaires gis ngeen ko ni di ngeen am
donc sa statut maanaam sa statut bi nga nekk dinañ la ko bindal fii ñu bind partenaire national maanaam représentant national la bien sûr. Voilà mais su fekkoon tey par exemple beneen compte di nga gis ñu bind partenaire wala master wala nangam. Voilà donc boo xoolee fii ci suuf dinañ la bindal sa li nga xam te ne moom mooy sa lien de partenariat fii dinañ la bindal ni ñu koy waxee sa inscription dans la structure mooy réseau bi yëpp ñi ci nekk ak yow ñi ngi invité directement nu mu toll. Voilà donc kon gis ngeen ko ni boo bësee fii rek gis nga da ngay copier directement gis ngeen lien bi copier wu na lien boobu mooy sa entreprise voilà ci gàttal moo lay permettre tey koo ko jox nga xam ne jaare na ci inscrire voilà ginnaaw boo expliquer nit ki bu mu comprendre projet bi ba noppi jaare ci inscrire hmm, dina ko permettre tey mu daal di bu ci jaaree investir donc li nga xam te ne entreprise dina la ko fay di nga ci jot automatiquement mu nekk fii ma leen ko waxee ni muy portefeuille électronique voilà actualité aussi fii boo fi ñëwee hmm, mooy lan conférence yeeg wala par exemple activité wu entreprise bi yu mujj yëpp dina leen ko andil fii gis ngeen ko muy promotion bi nekk en cours instant bi am nañ promotion wu 20% USDT ñi nga xam ne dañu def dépôt USDT dañu am 20% donc seen contrat yi mujj signé ainsi de suite donc actualité yi dina leen ko dugal fii voilà bi ci topp mooy événement mooy lan présentation yi ñu war a def comme bii nii par exemple daf koy andi voilà gis ngeen ko ni présentation bi ñu nekk di def nii gis ngeen ko nii donc affiché woon nañ ko fi gis ngeen bind ko ci wolof aussi leeral njariñu nekk partenaire ak MLC muy moom lañ leen doon leeral léegi nii gis ngeen ko information yi yëpp même yeneen webinaire yi aussi am ngeen possibilité bu participer ci kii mooy représentant national bu France voilà donc mën nga xool date bi su fekkee intéressé la bëgg nga ko assister le 15 la suba la nga participer ci bu heure bi jotee donc wala yeneen présentation suñu mbokki africains yi waa Cameroun waa Burkina donc gis ngeen information yëpp da ngeen koy am voilà bii itam ngeen bàyyi ko xel xam naa mi ngi war a nekk le 18 boobu boo xam ne CIO bi gis ngeen kii mooy Ivan Saltanov bi ma leen di wax rek moom mooy kii ko donc projet la yoo xam ne ni ma leen ko waxee boo xoolee gis làmb daj xam nga ki ko moom xaw saa su ne day ñëw di communiquer ak yow aussi voilà donc russe la déggul français mais day wax am traducteur boo xam ne moom mooy def interprétation gis ngeen webinaire bi ci topp aussi gis ngeen ko nii déjà mi ngi fi voilà bi war a am la kañ le 19 voilà donc yii yëpp di ngeen ko am kon foofu loolu lay jëriñ investissement aussi boo ñëwee fii gis nga fii ñetti kii moo fi nekk am na fu ñu bind investir am na fu ñu bind part versé am mes tempérament voilà part versé am na ñu ma ko doon laaj fii boo fi ñëwee aussi maanaam pour bëgg gis pag yi investir ngay nekk par exemple léegi pag d'investissement yi mi ngi nii voilà pag yi mu njëkk a andil dafa nekk pag yoo xam ne dafa nekk en promotion li ko dalee pagu $1000 ba $20000 dafa nekk en promotion voilà li ko dalee 20% ba 30% voilà léegi pag yi carrément mi ngi commencé fii pagu $100 bi naturellement li ci nekk ci par mooy 149950 taxu ko bari lool pagu 250 bi boobu paiement unique la bi ma njëkk a wax à partir de $250 aussi di nga mën a fay li nga xam te ne moom mooy par moratoire bi ci nekk maanaam ñaata paara ci nekk 376125 ainsi de suite voilà donc yow yaay xool booy fay paiement unique bi ci suuf ngay sélectionné wala loolu bu dee téléphone boo xoolee di nga ko gis bu dee da ngay fay par weer nga sélectionné par moratoire gis ngeen ko pagu $500 bi pagu $1000 $1500 ainsi de suite voilà noonu nga ko toppoo ba pagu $20000 gis ngeen ko ni moom moo ci mujj la ci nekk ci par nekk ñaata 38 950 ni ñu koy waxeeti 38 590 000 parts voilà transaction monétaire aussi moom moo ci topp bi surtout pour les partenaires dañuy soxla li transaction monétaire fii lan ngeen war a xam hmm? En tant que partenaire par exemple su fekkee bëgg nga transférer am na ñu ma koy laaj da ngay ñëw fii portefeuille électronique am nga deux possibilités mooy lan booy retirer aussi fii ngay ñëw en tant que partenaire pour nga def retrait de fonds direct premièrement mën na yéex mooy da ngay ñëw fii retrait de fonds fii dañ lay laaj benn adresse électronique voilà demande gis nga ko ni boo xam ne man déjà defoon naa ko ba noppi boo ñëwee fii nga koy coller da maanaam yow mi ko defagu dina la ko demander pour nga ajouter ko voilà pour nga ajouter loolu léegi nga def montant bi nga bëgg a retirer après nga cliquer retirer automatiquement dinañ ko virer ci seconde gis ngeen yi ay historique la ay retrait yoo xam ne historique la yoo xam ne def naa ko voilà donc bokk na ci aussi bi gën a simple te ma leen koy conseillé ñu bari mën nañ ko def mooy di dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk seen réseau ñuy am ñuy jot ci li nga xam te ni moom mooy voilà dépôt USDT bi Moustapha d'accord voilà defe naa moom lay bind noonu kañ lay jeex
voilà loolu gisuma ko xaaral après ma xool ko voilà. Léegi gis ngeen li nga xamante ni moom mooy ni ma leen ko waxee virement de fonds. Voilà bu fekkee da nga bëgg a transférer keneen virement de fonds ngay ñëw fii bu ngeen ñëwee am ngeen deux possibilités maanaam ngeen transférer ñenn ci seen waa équipe par exemple tey su fekkoon am leader Bara wala kenn ci yéen wala Moustapha wala Ali. dama am ay dollars fii par exemple am naa cent et quelques dollars ma bëgg ko jaay Ali moom damay envoyé CFA bi man ma transféré ko dollars yi ci lan damay cliquer direct jël benn email par exemple yor naa fi gars yu bari seen email fii. Gis ngeen parce que dama koy utiliser lu bari di leen envoyé moo tax da nga koy enregistré waat am nga possibilité enregistré ko aussi voilà nga xam ne boo ko enregistré boo ñëwee da ngay dugal fii montant bi nga bës li nga xamante ni moom mooy transféré mu dem ci moom direct nga récupérer sa CFA boobu moo gën a simple moo gën a gaaw aussi voilà moo gën a gaaw beneen possibilité bi ngeen am aussi muy transférer entre les comptes mooy lan jëlee ci portefeuille électronique yóbbu ci li nga xamante ni moom mooy euh, ci sa compte d'investissement boobu moom entre les comptes boo bësee fii rek gis nga soo defee montant bi automatiquement boo bësee transférer day dem ci compte d'investissement pour nga mën ko utiliser ko pour investir pour fay ci sa PAC wala pour activer ci PAC voilà donc kon foofu loolu lay jariñ léegi pour les partenaires buy fi nga xam ne moom lañ doon wax gis ngeen ko nii fii am ngeen fi lu baree bari plan marketing gis ngeen ko mi ngi fii. Dina leen ko expliquer ainsi de suite tout gis ngeen ko voilà bu ngeen ñëwee fii lien de partenariat gis nga maanaam sa lien mën nga ko gis fii aussi voilà boo ñëwee gis ngeen mooy bi ci kaw parce que fii dafa lay demander maanaam lien boo xam ne day yóbbu nit ki direct ci formulaire d'inscription fi mu inscrire wala lien boo xam ne da koy yóbbu ci site bi direct voilà léegi ngeen jël bi ci kaw moo gën moom bi nga xam ne da koy yóbbu fi muy inscrire. Voilà donc inscrire aussi fii itam am na beneen méthode boo xam nit ki mën na ci ajouter benn partenaire par exemple pour ma inviter kenn su ma xamee email am ak kiyam su ma ko joxee pour ma ajouter ko mën naa ko inscrire à travers ici maanaam nga xam ne moom du moom mooy def inscription direct mais man maa koy defal fii voilà dugal turam santam email am numéro téléphone am daal di valider waaw léegi nag moom dafa am email bu muy jot pour confirmer ko email boobu moom moo ko mën a confirmer boppam parce que moom moo yor email bi voilà léegi. Voilà li ma ko wax lien de partenariat wax naa ko faire un cadeau itam genre boobu la rek comme bi ma expliqué nii voilà matériel de travail voilà fii itam lu am solo la pour partenaires yi matériel de travail maa xamal ne document yi ngay soxla yépp aju ci projet bi mi ngi fii en tant que partenaire voilà matériel promotion MLC. Hmm? Mooy yi maanaam banderole yeeg logo yeeg ainsi de suite gis ngeen ko yi ñi nga xam ne dañ koy soxla mën nañ ko télécharger fii voilà 16e fly bi présentation fondeuse yi mooy fondateurs yi. MLC brand book aussi muy marque yeeg ainsi de suite roadmap bi muy feuille de route bi welcome bi muy pack welcome bi muy pack $100 bi nga xam ne ñi soog a investir ñëpp dañ leen koy andil présentation MLC première ligne de production donc sous contrat 16e fly def nañ présentation ñu mën ko wax mi ngi ci YouTube bi mën ngeen ko xool. Plan marketing de partenariat MLC aussi gis ngeen mooy bindam présenté léegi kon yow en tant que partenaire am nga outil yi nga soxla yépp voilà loolu mooy li nga xam ne moom mooy pour les partenaires beneen bi ñuy yitteelaat aussi moom mooy document voilà bu ngeen ñëwee fii document hmm, fii contrat de partenariat bi itam fi ngeen koy signé bu ngeen cliquer fii pour ñi nga xam ne signé guñ ko contrat d'investissement bi itam fii lay nekk voilà mais boobu ñaari booy soog a kii dina la ko propos da la koy forcer pour nga daanaka da la koy afficher pour nga def ko voilà enregistrement des parts pour ñi nga xam ne dañoo fay seen pack ba mu jeex aussi xam naa instant bi dafa mel ni disponible mais dina ñëwaat comme que dañu nekkoon ci mise à jour contrat de partenariat bi aussi gis ngeen ko bu ngeen ñëwee fii di ngeen ko gis su fekkoon signé gu ma ko bu ma ñëwee fii dama koy andil pour ma signé ko direct kon yow mi ko signé gul boo ko bëggee signé mën nga ñëw fii voilà service d'assistance voilà fii nag moo am ni ma ko waxee maanaam information mën naa ne yi nga soxla yépp ci projet bi am na vidéo am na aussi ay questions yoo xam ne déjà yow dañ la koy poser tontu la ko voilà donc yi ay instruction vidéo la par exemple su ma cliquer fii dina ma yóbbu ci vidéo yoo xam ne ay vidéo yoo xam ne dina ma yóbbu YouTube wala yu ni mel yoo xam ne déjà mooy naka ngay inscrire ñaata nga mën a gagné ci projet bi feuille de route projet bi yoo xam ne dañ ko présenté en français tout di nga ko am foofu xam naa du ma dugg ci détails yi parce que am na ay présentation yoo xam ne spécial pour back office bi la voilà lan mooy MLC donc fondateur yu MLC mission ak objectif bi ainsi de suite donc yii yëpp ay questions la yoo xam ne di ngeen ko soxla ay questions yoo xam ne day concerner produit ak investissement ci projet bi gis ngeen ko yooyu yëpp moom lay répondre fii gis nga voilà
yépp itam kon day aaje nit ki di dugg di ko xool voilà. Donc pour ñi nga xam ne mënuñu lire français wala mënuñu ko lire comprendre am nañ groupe bu partenaire boo xam ne ubbi woon nañ ko pour permettre ñëpp ñu kii maanaam sans formation la yii yëpp dañ koy dugal parfois di leen ko leeral ci wolof pour ngeen comprendre ko aussi wala pour ngeen mën ko utiliser aussi pour partager ko pour def seen ay présentation wala def seen ay seen euh, seen ni ñu koy wax invité ainsi de suite voilà gis ngeen ko revenu du projet à propos des investissements tout voilà lépp a ngi fi léegi yow yaa xam fi mu nekk wala nga ñàkk ko bañ a xam mais gis ngeen ko nii voilà ay questions yëpp yoo xam ne répondre nañ ko programme de partenariat bi aussi gis ngeen ko nii voilà gis ngeen ko nii moom la andiwaat fii voilà nekk lim ci mën a gagné ainsi de suite naka ngay gi def voilà kon ci gàttal loolu moom moo aju woon ci back office bi xam naa duñ ci gën a sori mën nañ ko yemale foofu léegi ñu dugg ci kii bi jël intervention yi ak questions yi balaa ñoo gën a guddal voilà donc di leen jaajëfal aussi bu baax a baax ci teewlu bi jaa ngeen jëf. Merci beaucoup Ali jaajëf. Voilà léegi bu ko defee ñi am ay question mën nañ ko poser mën nañ yëkkati seen loxo ñu teel leen bàyyi xel ñu jëlaale en attendant intervention yi incha allah voilà donc ñi am ay question mën nañ yëkkati seen loxo ma ubbi seen micro ngir ñu mën a poser seen ay question incha allah d'accord leader Bara aywa vas-y mën nga ubbi sa micro. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Almuxtaar ñu lay ziar bu baax a baax. moo ngi la koy delloo. waa di ziar aussi gars yi nekk ci panel bi yëpp vraiment leader yi fi nekk yëpp ak invité yi fi nekk yëpp. donc tout d'abord aussi di rafetlu bu baax a baax présentation bi nga def parce que leer na nañ donc ñi nga xam ne aussi tamit ñëw nañ est-ce que son bi aussi mu ngi kii leer na wala. oui oui, c'est bon leer na ok nañ ok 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 donc ñi nga xam si ne aussi tamit yaakaar naa ñëw nañ teewe présentation bi aussi jàng nañ ci jël nañ ci ay idées yu baree baree bari ak ay information yu bari donc damay wax aussi gars yi nañuy ñëw di suivre Zoom yi bu na rek comprendre nañ wala am na luñ ci jot a xam rek wala chaque jour euh, euh, même présentateur bi mooy ñëw wala yu ci mel noonu parce que de temps en temps chaque minute chaque Zoom dina am information boo jàng chaque Zoom aussi dina am thème bu ni jël boo xam ne aussi du bokk ak moroom ji donc chaque jour aussi nit ki mën na ci jàng leneen beneen mbir bu yees mu xam ci loo xam ne mës ko ci woon a xam donc nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ñëw di ko teewee donc ñu di ko teewee ñun ñëpp vraiment pour di ci jàng beneen bi ci des aussi maanaam mooy par rapport ak thème bi donc muy ci côté partenariat bi donc parce que dafa nekk loo xam si ni dafa am solo lool donc nañ koy bàyyi xel bu baax a baax parce que déjà su fekkee ñun actionnaire lañ ci entreprise bi déjà mu di suñu moomeel ñu am ci ab pàcc donc muy di suñu moomeel donc ñun aussi war nañu def le tout pour gën a lawal mbir mi pour mu gën a yaatu ndax loolu mooy doon réussir entreprise bi mooy doon suñu réussir mais loolu mooy doon aussi aide humanitaire bi nga xam si ne nii moo nekk ci ginnaaw loolu parce que man dama ciy ñëw di ci dëkkaat en dehors aspect business bi en dehors l'argent aussi aspect humanitaire bi dafa nekk loo xam ne dafa am solo boo xam se ne nii amaana sax nit ñi duñ ko bàyyi xel comme ni nga ko waxee presque chaque intervention dinaa ko wax donc c'est-à-dire diabète bi ni mu nekkee wax dëgg yàlla di menacer nit ñi ba branche yi nga xam si ñoom ñoo ko war a saytu lu ci mel ay OMS donc à chaque fois ñuy génn ay études di wane ni mu nekkee di gën di jël ampleur donc bu ñu gisee benn start-up benn entreprise boo xam ne amaana seen xam-xam mënoon nañ ko jëmale ci leneen
mën nañ koo jël jëmale ci beneen façon technologie ñoom ñu bëgg a jël xarala yu yees yi donc technologie bi utiliser ko pour indi ay solution ci mbir moomu. Donc loolu noonu jàpp nañ ni jaamu yàlla la même, donc jaamu yàlla la même parce que tey ji produit bii nii lim mën a saafara moo bari. Déjà ki nga xam se ne nii moom diabétique la moom dina ko mën a utiliser, mais ki nga xam ne moom nekkagul sax même amagul sax diabétique wala dafa am ay trace wala moom sax amaana sax feebar bi dalu ko moom mën na ko utiliser pour prévenir. Donc mu nekk lu am solo loo xam se ne vraiment mbir la boo xam ne se ne nii bépp nit war na ko jàpp pour gën ko yaatal, pour gën a gunge projet bi. Donc ci loolu aussi partenariat bi y a des revenus passifs yoo xam ne si ne mooy comme yi nga doon expliquer. Donc mu nekk ay statut yu am solo. Voilà, donc d'après li nga expliqué moom ak li ñu présenté ni, donc loolu day dellu ci waxu maam Cheikh Ibrahima Fall muy wax mu ne fu waay yam yaa fa yamale sa bopp. Donc comme ni ko suñ sa mbokku naar yi sax la ñuy wax. Donc xaw ma le seul limite c'est le ciel, xaw ma genre yu mel noonu. Donc te yaakaar naa ni ciel bi sax donc xëy na mooy foo xam ne mosuñu fa àgg, mais est-ce que sax moom mooy limite bi kon maanaam est-ce que limite am na kon fu waay yam yaa fa yemale sa bopp. Donc kon gars yi nañ ci nekk amul luñ mënul am ci startup bi, amul luñ mën a am ci partenariat bi parce que déjà di nga ko def pour dimbale ay nit. Déjà di nga ko def aussi pour ay nit ñoo xam ne bëggoon nañu investir amuñoon accès ci information boobu noonu, parce que àdduna lépp information la donc de temps en temps dañuy ñëw di suivre cours yu mel nii. De temps en temps dañuy déglu ay leaders yu mel ne Al Mukhtar, Abbas, Dieynabou. Donc nañ de temps en temps dañuy déglu dem di xam fan la information bu baax bi nekk ñu koy wëri, parce que loolu rek riche beeg pauvre beeg lépp a ci yam. Donc information dong la àdduna lépp information la. Donc fépp foo xam ne dañ fay joxe ay information yu wér ñu mën a am aperçu ci startup bu toll nii di MLC. Donc buñ ko sàggane na ni ñëw di ko suivre, na ni ñëw aussi di ci bàyyi suñu waar ak nu ko ci mën a defee bu ko defee ñu gën di mën a yaatal entreprise bi, di gën di mën di joxe information yi ba ñëpp di ci mën a jote. Donc bëgguñu guddal, xam nañ ne wax ji xaw na tax xaw na kii, mais ñu xam ne que ni daal ñu xam daal dëgg-dëgg li ñu yor. Donc ñu xam dëgg-dëgg li ñu yor. Donc projet bu sérieux la, mais aussi demande bi dafa am solo lool. Buñ xoolee ci études yi ak information yi ñu jot de temps en temps chaque at buñ génne rapport wala chaque weer buñ génne ay rapport ñuy gis ni maanaam ni jabet bi di gën di xuusee di gën di law. Donc buñ gisee startup bu mel nii pour di ci indi ay solution wax dëgg yàlla c'est une obligation même d'être partenaire. Donc ñi nga xam ne signé gun woon partenariat nan ci nekk, voilà, nan ko signé déjà parce que partenariat bi bu dee di partenariat nekk c'est gratuit. Donc nañ ko signé ñu nekk ci liggéey bi jàllale information yi invité nit ñi. Voilà, nit ñi moom dañ leen di invité ñu ñëw di suivre ku ci mel ne almuxtaar yàlla may na ko kàddu amaana bu ñu ko dégloo danañ ci am ay information yi nga xam si nii nit ku loolu dina ko mën a jariñ. Loolu dina ko mën a pousser moom aussi mu dikk ñëw ci liggéey parce que liggéey bu yaatu la fekk ñu élargir ko di def ay minutes ñu koy def tey ji en wolof amaana suñu yeneen mbokk yi nekk Côte d'Ivoire ñu ngi koy def seenu làkk chinois bi di ko def fële russe bi di ko def fële parce que boo duggee ci groupe bi ci kii bi ci biir plateforme da ngay gis que ni fépp réunion yi ñu ngi fay am. Donc c'est-à-dire liggéey la laaj. Donc ñun aussi nañ ci bàyyi suñu weewu tànk donc di ci nekk. Donc ñu ngi guddal sax donc ñu ngi leen di tuubalaat bu wér-wér donc di la jaajëfalaat almuxtaar di jaajëfalaat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre Meet bi jërë ngeen jëf. ok macha allah jërëjëf leader Bara ci kàddu yu am solo yooyu noonu. voilà amati na solo effectivement ni mu ko waxee sànq donc bu ngeen duggee ci back office bi di ngeen gis ne donc fépp lay amee comme ni ma leen ko wane léegi. voilà donc fépp lay amee voilà
te dafa wax lu am solo mooy lan mbir mi maanaam du almoxtaar kase waaw wala la moindre des choses bi nga xam nit ki mën na ko def wax na junj ne ko léegi mooy invité nit ki mu ñëw assister voilà parce que li ñuy wax it du lu ñuy làmbatu lu leer naññ la donc nit ki bu dégloo présentation bi bu ko dégloo donc yow dina la yombal liggéey bari parce que dina comprendre donc après li ciy des rek mooy nga accompagner ko mu def inscription mën a investir comme yow voilà donc parce que ni ma koy waxee lii ki nga ko présenté da nga koo dimbali aussi parce que bari na nit ñu yor xaalis yoo xam te ne xamuñu fu ñuy investir voilà man rek personnellement donc def ci semaine bii nii am na ay personnes yu ma contacté yoo xam ne déjà dañu naan la dama gisee sa numéro ci YouTube wala ci TikTok bi parce que lan hmm, dama doon wër ci wàll boobu noonu gis ngay am looy leeral ainsi de suite donc cela veut dire que ni nit ñi bëgg nañ ko donc ñoom ñi ngi wër aussi mais demal vers ñoom aussi en même temps voilà donc loolu dina dimbali boo l'essentiel même nit ki bu mënul wax wala mënul kii comme ni ko leader Bara waxee léegi mooy lan invité ko ngir mu assister ko donc par exemple tey gis ngeen kii bi ñu ci nekk mi ngi nekkoon plus de 32 personnes donc normalement war na mën a ëpp loolu su fekkoon kenn ku nekk def na effort ngir invité ñeneen ngir ay nit ngir ñu mën a ñëw assister voilà donc c'est la moyenne des choses bi nga xam nit ki mën na ko def loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dina la dimbali yow pour nga mën a avancer bu baax a baax donc jërëjëf macha allah leader Bara ci kàddu yi am na solo jarul ma ci guddalaat defe naa gis naa Serigne Saliou Kébé yëkkati loxoom donc xaaral ma kii Serigne Saliou mën nga accepter kii bi nga ubbi sa micro voilà Serigne Saliou mën nga ubbi sa micro bismillah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay ziar Anouta ñu ngi delloo di ziar bu rafet baax a baax. présentation bi amati na solo lool sax di déggee sama leader bi génn léegi leader Bara di déggee lu bare. Waaw man dama amoon benn laaj rek xam naa ma gàttal. Mhm. Dama gis ci kii bi partenariat bi dama yaakaaroon ne comme ki nga invité rek ki ngay am ay bonus mais dama gis ne dafa mel ne da ni nga ko waxee même ki nga invité ki mu invité waat daa am loo ciy jot yow. may Mhm. laaj bu dee noonu la demee ndax maanaam du wàññi lu baax a baax ci li entreprise bi war a jot Mhm. comme ci li nit ki investir dëgg daal waaw Mhm. waaw loolu la doon laaj. D'accord merci beaucoup. jërëjëf Serigne Saliou ci laaj bu am solo boobu noonu déedéet du wàññi li entreprise bi def déedéet du ko wàññi dara parce que loolu lépp lu ñu calculer la lu ñu maîtriser la bu baax a baax a baax amul lenn lu muy wàññi entreprise bi déedéet voilà amul lenn lu muy wàññi entreprise bi parce que déjà lu ñu calculer la te ni ma ko waxee ay boroomi xam-xam ay experts yoo xam ne teg jël nañ teg mbir mi nekkul lu ñuy làmbatu voilà donc loolu du ci dara jotewul ak dara ni ma koy waxee entreprise yu bari tey par exemple Wave wala nangam la moo tax ngay seetaan télé ba ci yàgg nga gis Wave ñu koy publicité dara dafa fay xaalis ngir ñu investir est-ce que loolu l'essentiel mooy lan dangaa jàpp ne day wàññi entreprise dara mais daf ko apporter plus par exemple benn almoxtaar bu def promotion entreprise bi maanaam su ko entreprise bi fayee 1000 dollars xamal ne apporter na entreprise bi par exemple 10 000 dollars est-ce que yaa ngi comprendre bu baax voilà donc loolu la maanaam li la entreprise bi fay maanaam la nga ko apporter moo ko ëpp fuuf voilà lam la ciy fay lu néew la pour nga comprendre loolu nag moom moo ko waroon def comme si que ni entreprise bi dem naroon demee fay télé wala fay rajo publicité bi muy def noonu da nga yaakaar dafa def publicité noonu rek pour fay xaalis mais publicité bi lan mooy solo si mooy lan day am nit ñoo xam ne télé boobu la ñuy seetaan parce que am nit ki am na audience bi nit ñoo xam ne ci kooku lañ koy gisee à travers publicité boobu la ñu gisee xamee entreprise bi ñëw investir ci entreprise bi wala ñëw jënd produit wala nangam donc c'est aussi simple que ça voilà mais nekkul ay mbir yoo xam ne day wàññi wala muy yokk kii entreprise déedéet au contraire même da koy yokk voilà parce que loolu day pousser nit ki day encourager nit ñi bari ñu def la même chose aussi te loolu day gaawal dafay nu entreprise bi bien sûr voilà jaajëf Serigne Saliou ci question bu am solo boobu noonu voilà. Donc voilà donc effectivement investir avenir mi ngi wax noonu voilà donc comme ni mu ko confirmé bien sûr daf koy yokk waaye du ko wàññi. Voilà donc su fekkee amaat nañ yeneen question sëñ Luqman xam naa day mel ni new fii moom moo waroon a nekkoon beneen intervenant bi tey aussi day mel ne gisuma ko voilà donc su fekkee amaat nañ yeneen question wala intervention ñu tëjee ko incha allah voilà donc su fekkee amul aussi mën nañu tëjee foofu ndem sam ne yàlla su fekkee question am na ki bëgg a poser question mën na yëkkati loxoom. Voilà investir avenir voilà xaaral ma ubbil la sa micro voilà bismillah. Mhm. asalaamaaleykum almotaab maa lay dellu di la nuyu bu baax di la ziar waaleykum di salaam wa ziar ñu rahmatulah. nekk ci panel bi yëpp macha allah kii bi plan marketing bi am na solo trop parce que tamit
ñi nga xamante ni ñooy def le réseau ñoom dañuy soxla tout le temps di comprendre le plan marketing. Hmm. dama naroon a bàyyi mu jàll sax mais kii laajte bu mu laaj ndax day yokk entreprise wala day wàññi entreprise bi loolu tamit lu am solo la. dafa Hmm. am lu ñuy wax chaîne logistique boo xamante ni pratiquement bépp produit boo gis ci àdduna généralement ci foofu lay jaar maanaam dañ naan la dafay jógee ci usine bi mais bu jógee ci usine bi du dem directement ci ki nga xamante ni moom mooy consommateur bi mais dafay jaar ci chaîne logistique boobu nag moo tax produit bi di dem ba di yokk. léegi bu fekkee entreprise yi nga xamante ni dañuy liggéey avec modèle bi nga xamante ni mooy modèle professionnel bi nga xamante ni li ñuy wax modèle 21e siècle bi maanaam ñoom dañuy def le réseau moo tax léegi nga gis entreprise pratiquement yëpp di ko def parce que ñoom du ñu jaar ci chaîne logistique bi te boo jaarul ci chaîne logistique bi nga jaar par exemple ci ku mel ni Almota mu nekk représentant Sénégal aussitôt da ngay xam ni sama produit su ma ko tegee su ma tëbee chaîne logistique bi teg ko ci loxo représentant bi daf may économiser lu bëree bëri moo tax da ngay gis ni à chaque fois plan de rémunération bi dafay am yenn saa yi mu am 15%. Deuxième niveau mu am par exemple 5%. Troisième niveau par exemple mu am 3%. Quatrième niveau mu am par exemple 1%. voilà loolu dafay permettre ñoom aussi ñu am benn gain boo xam te ni daf leen di gën a pousser pour ñoom ñu mën a gën a def loolu moo tax mu bind sànq ni boo xoolee ba ci biir entreprise bi dafay yokk ci loolu waaye nekkul loo xam ne ci wàññeeku parce que déjà li nga ko indil dafa jéggi fuuf li nga xamante ni yow moom nga ko indil donc loolu laa doon bëggoon def intervention di leen jaajëfal ñëpp te ñëw seen wàccuwaay jërëjëf. waaw macha allah suñu grand leader Abbas macha allah effectivement comme ni mu ko waxee voilà day yokk entreprise bi waaye du ko wàññi voilà xamal ne li ñu lay fay ak boo ko comparé ak li nga leen ambil romb na ko fuuf di dem voilà donc c'est aussi simple que ça donc suñu grand wala leader Abbas ñu ngi koy jaajëfal baax a baax investir avenir macha allah donc kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax ci teewlu bi ak intervention yi ak questions yu am solo yi voilà ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax di leen wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi soog a découvrir mbir mi demal nga inscrire fexeel ba activer sa pack voilà donc profiter leen aussi ci promotion yi nga xam ne moom moo nekk en cours voilà dina leen dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax a baax voilà parce que itam ni ma koy waxee saa su ne yëpp am na solo waaye li ci ëpp solo mooy naka ngay def yow ba mën a investir parce que loolu moom mooy avenir bi voilà lii nag mbir la boo xam ne ku ci góorgóorlu ku ci def effort di nga ci am lu kawe sa njort baara wax na ko léegi amul limite voilà amul fenn fu mu yem foo ci yem yaa fi yemale sa bopp voilà donc kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous incha allah ba présentation bii di ñëw incha allah rabbi jaa ngeen jëf.